salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñi ngi nuyu bu baax suñu abonné yi ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen ñaan sa borom bool ne ko di nuyu bu baax ñi bëgg ci waxtaan wi yëpp xam naa moo nii su leen lim waaye ñu boole leen rek ni ñi ngi bëgg ci yéen itam bu baax a baax di nuyu suñu kër bopp Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay Serigne ñi ngi lay ziar di ziar ñi topp waxtaan wi yëpp rek. xam naa mëne sul lim lépp waaye ñu fàttali ne ñu ngi ci bis yu am solo di bis yi yërmande yal na yàlla màng yërmandeem jëmee ko ci ñun koor gaa ngi dem buy dem yàlla nañ ci bàyyi buy ñëw yàlla nañ fekkaat su ko defee kon suñu naafila ñu dugale leen suñu naafila bis bi incha allah. tey suñu naafila bis bi di guddi fukk ak juróom benn ñaari rakkaa lay doon rakkaa bu ci nekk Fatiha benn yoon ina anzalnaahu fukki yoon kon ñaari rakkaa lay doon rakkaa bu ci nekk Fatiha benn yoon ina anzalnaahu fukki yoon ñu dugale leen seen laay bis bi incha allah. bis bi ca suuratu Ruum ay ñeent fukk ak benn suñ borom a ngay wax naan yàq gi bari na lool ci géej géej jéeri ji te itam lépp doxoy doomu aadama yi la bawoo yàq gi bari na lool ci géej gi ak jéeri ji te lépp ci yoxoy doomu aadama yi la bàyyi wax yoxo mooy ay loxo lañ gën a miin waaye nag mooy yoxo ndax noonu la tudd su ko defee kon moo tolloog saharal fasad fil barri wal bahri bi ma kazabat aydi naas ñu def leen ci ay njëriñ ci kon njàngat liñ ci mën a jële rek muy suuf see géej gi yàqu gu mu yàquta jaare ko ci loxoy doomu aadama yi mu mel ni xaw tuuti rek malaaka yi maanaam am ndam ci suñu kaw lañ waxoon suñu borom ne ndax dangaa nar a indi ci kaw suuf ba leen suñu borom wooy ne dama nar a wut ku taxawe suuf ñu ne ko mbaat da nga fi nar a indi koo xam ni dafay tuur deret nga xam day yàq suuf si mun leen xam naa lu ngeen xamul loolu sax de moo ndokk kon ba suñu borom xamee lu ñu xamul ndax ñenn ñi fu yàq am rek dina am ñu taxaw ci wet ga ngir defar kon bu du woon looloo day kon malaaka yi yeynu waaye kenn ku ne waroon naa góorgóor ba malaaka yi bannoo yeey ndax boo xoolee suuf seeg géej gi yàqu gi mu yàqu te dara waralu ko lu dul loxol doomu aadama boo xoolee géej gi bu jëkkaan la gënoon a baax léegi ndax léegi lu ñu buub sànni ci géej gi rawatina ñi nga xam ne ñoo daan napp tey mënutunoo am jën saa su ne nga dégg ñuy jooy ñoom Baye Ndiame Cissé ñoom Serigne Mourtala Dia mënutunoo am jën ndax yàq goo xam ni yàq nañ ko lenn li ñuy buub di sànni ci géej gi waaye lenn li itam ñi nga xam ne dañuy baare géej bi di baare mbeex mi ñëw maanaam ngel mi nga xam moo ci war na bàyyi ko di ñëw ñu baare ko waaye tamit ay bato yu mag yoo xam ni ñoo daanaka ñooy manq géej gi mën naa wax ni ñoo ko wëq nga xam bàyyiwuñ fi dara li gaal doon mën a jàpp sax bàyyiwuñ ko fa ndax kenn ku ne xam na ni yenn bato yi fu nu jaar duñ fa bàyyi dara kon te loolu dara warul ko lu dul loxoy doomu aadama yi waaye ba ko suñu borom bindaale woon na kook lu doy sëkk réew mi waaye nag bu nee ba njàmbat li bari loolu loxoy nit ñi la dara warul ko lu dul loxoy nit ñi noonu lay demeet suuf si nga xam ni tey yàqu na lool ci maanaam côté boo ko mën a jëlee rek ci rawatina ci wàllu rayante yi tey suuf si dafa fees dëll ak rayante bu të dakk mel ni kon taw tuuti rek kon li ma ko waxee ni malaaka yi am maanaam malaaka yi yeynu nga xam ni ruq boo jël rek ma ngay bax ruq boo jël ma ngay bax te lépp rek ci diggante loxo doomu aadama yi dong la doon waaye soo ko jëlee ci beneen anam itam ci anamu meññeef yi nga xam ne moo fi daan meññee itam boo seetloo tuuti xam ni la màngo doon saf tey safatu ko waaye la basante doon safatu ko waaye la suppame doon safatu ko la naanaa doon safatu ko la nangam noonu nga ko mën a jëlee ba mu jeex te dara waraloo ko lu dul am mënu doomu aadama bu mu ciy dugal loxoom waaye bàyyitul ak suñu borom mi nga xam moo daan ñorol muy ñorol waaye gàttandoo bu mu gàttandoo loola ko yàq mën nga ko mën a jëlee ci mépp meññeef boo daan meññi tey la nga xam ne lam daan jariñ ci wàllu wér-gu-yaram daan ko jariñ ci wàllu suuf si gën ko mën a dund léegi dundatu ko te dara waralu ko lu dul loxol doomu aadama lu mu ci dugal loxol doomu aadama képp la ci dugal ba tax na yooyu yëpp yàqu na tey te dara waralu ko lu dul loxol doomu aadama asamaan si desoon akus néew sax léegi ñu ngi ko tàmbalee yàq léegi ñu ngi ko miine ba daanaka des na tuuti ci kanam xeexub kaw ngay dégg daanaka sax
manes naa wax ni sax tàmbali na manes naa wax ni tàmbali na kon loxol doomu aadama bàyyi wuñu fenn kon nag sahral fasaadu fil barri wal bahri jam waxoon dem na ba daanaka léegi sax yokku nañ ci sax nag asamaan sax nag léegi kon mi ngi noonu lépp lu yàqu ci kaw suuf rek daa fekk ne loxol doomu aadama moo ci dugg waaye su ko bàyyi woon ak suñu borom nam ko bindee woon nu bàyyee ko noona mu amaana kon dara mën naa bañ a yàqu lu dee mën naa nekk fa mu nekkoon. boo xoolee rek loxol doomu aadama mi ci dugg moo tax wér-gu-yaram jafe léegi dund jafe léegi la nga daan mën a dund ci at léegi niiw na nga dund ko niiw na koy dox to làmboowul ak feebar te loolu dara waralu ko lu dul rek loxol doomu aadama yi ci tàbbi rek su ko defee kon incha allahu taala ñu ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen ñaan sa borom boole na ko bu ngeen demee waxtu doog ngeen wax sahaba sama taltul urub wa sabatal ajur incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah